salaam mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm ci seen chaîne bi di BM 666 tey nag ñu fas yéene leen indil li nga xamante ni mooy histoire Modou Niang ñi gan koo xam ci Modou Baye Fall lu waral mu dem ba ñu woowee ko Modou Baye Fall ak lan la def ba ñu woowee ko Modou Baye Fall tey ci loolu la ñu fas yéene ñëw ma leen di wax na ngeen abonné te aimé vidéo bi partagé ndax lu am solo la moom Modou Niang nag mu judd ci li nga xamante ni mooy yoonu murit dëkk foofee nga xamante ni mooy Touba ay waajuram yar ko ci yoonu murit bu muy gën a nekk ndaw loolu terew ko woon mu nekk ci ay business am di def yëfu xale comme ndaw ñëpp moo taxoon jamono jooju mu choisir métier bi nga xamante ni mooy métier tailleur waaye loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ci wàllum tailleur bi mu nekk si métier bi di jàng métier nekk si di xooslu di góorgóorlu ba mu yàgg mu commencé màgg di am ay fréquentation si bees si li nga xamante ni mooy koñ bii nga xamante ni foofu la dëkk bu mu commencé am ay fréquentation ñun ñëpp xam nañ ay fréquentation mun na def ay influence si li nga xamante ni mooy doomu aadama bi ci noonu la commencé am ay influence yi àndandoo yi di ko def mu commencé wax ni sax moom léegi kaana la commencé sol ay casquette def ay yëfu kaana commencé dem di entraîner dugg ci salle yi di def comme ni kaana yi di def ci biir entraînement bi ak ci biir àndandoo yi mu demoon sax ba commencé li nga xamante ni mooy football ndax jamono jooju li nga xamante ni mooy football commencé woon na ko neex muy dem ci terrain yi ak li nga xamante ni moom moo di stade yi di ànd ak gars yi ci football jamono boobu gëmul woon ni lu dul sport ak football comme jeunes yu bëri tey ñu nekk si koñ bi di football da ngay toll si moment boo xamante ni doo gëm lu dul sport ak football mu demoon ba li nga xamante ni loolu rek lay topp ba léegi muy li nga xamante ni nekk ci affaire jeune dëgg-dëgg boobu commencé gul li nga xamante ni mooy dundu Baye Fall bi ba léegi mu ngi ci wàllum jeunesse comme jeune yëpp mu nekk si loolu di gën a dem ci ni muy gën a dem muy gën a màgg xel bi di gën a ubbeeku xel bi di gën a yaatu muy gën a gis muy gën a jàng àdduna ñu xel bi di gën a dem muy gën a màgg mu dem ba rendre compte ni lii mu nekk ni ay affaire xale la ay affaire caaxaan képp la mu daal di def li nga xamante ni mooy reculer lu tubaab di naan reculer pour mieux sauter bu mu defee recul bi nag commencé delluwaat ginnaaw commencé gëstuwaat ci li nga xamante ni mooy yoonu murit bi nga xam ni moom ci la juddu fekk ci ay parents mu commencé ci gëstu di jàng commencé xam lu bëre ci li nga xamante ni yoonu murit ci la dem ba xam ni lu dul sëñ bi daal du dara kon sëñ bi rek mooy dëgg ci noonu la dem ba commencé xam affaire yi normal bëgg doon li nga xamante ni mooy Baye Fall dëgg ci noonu la commencé dëgg Modou Baye Fall ndànk-ndànk muy romb gars yi di ko naan Modou Baye Fall muy commencé solo comme ni Baye Fall yi di solo muy jëfe comme ni Baye Fall yi di jëfe baat boobu nga xamante ni mooy murit ndigal te ndigal jëfe mu fonkoon ko loolu tamit ba léegi mu doon baat boo xamante ni baat bu mu fonk la métier tailleur nag bi ma leen doon wax sànq ba léegi yooyu jot a am yëpp taxul mu bàyyi métier tailleur bi ba léegi nii may wax ak yéen mu ngi boole li nga xamante ni mooy dundu Baye Fall ak métier tailleur bu muy def ndax Baye Fall ku ko xam ko ci liggéey ku ne Baye Fall ne liggéey moo tax mu boole ñaari yëpp mooy tailleur bi ak li nga xamante ni mooy dundu Baye Fall bi moo tax mu dem saa ba léegi déggatul Modou Niang Modou Baye Fall rek lay dégg moo tax Colobane bi nga xam ni foofu la nekk di Dóor waar gaa yi ràññee ko fa bu baax a baax bokk yi kooku mooy Modou Niang gan koo xam ci Modou Baye Fall maa ngi dem ba beneen yoon di leen wax nag na ngeen abonné partagé aimé vidéo yi te xaar ngir yeneen vidéo yi nga xamante ni mu ngi ñëw nga leen di jaajëfalaat bu baax a baax